comment vous allez? La diamla. Papa. Wa fils de xawati. Papa, tay tosh neena da am lu ma wara wax. Lol sama yon nekku ci ya tosh la. Tosh yow lay deg. Dafa am wa école luñ lay jëwé té man duma la ko jëwé, je préfère wax lako en face né taxaw. Ah lan la? Moy le fait que école bi am ay gor yalla nga war lay fréquenter. Lank né di ci bir jigen ñi da ngay bëgg di ñoo ko asap. Papa, ki waxul deug té épuis sax buñ ma lijeenti yow tosh. Yalla seen borom. Lu mënul nek. Lu mënul nek. Non dara dama mësul xalaat tam aduna li man gor yaay may ma ñeex. C'est la dernière fois nga nane gor yaay may ma ñeex. Top na ya ko foggé fo man xalé wu mako won non. C'est juste que dama xalaat ni yow sama xarit nga warna mëna waxtaan ak yow bu ma gisé lu jaar yu ma tek la. Ébuy sax fan nga gisé fék duy rap. Rap. Non way waxo rap. Ay wula wa fu ken ko déggé. Nga nan rap pour yow ñom seen gemb dañ ci xalé ku nekk. Noy boy bu ñew dugg na ray rap. Da mënul nek. Di ko suma la rekké nank ngay noy. Moy yeen. Mais waxon na la bénn jour na la kat mo la cambriol. Da ngay fen. Da nga ma wit. Dama lekket na ma yama cambriolé. Yo lay xalé. Kati. Ali bo gis nak amna retour. Barki Muhammad. Yo ko la baye nga nek fi di war. Astaghfirullah. Mais à part ça, da am lu meuna bëgg lay. Dama ti. Lan mo la tital? Tital parce que 24 momay lay. Wa tosh, man ma na la 24 la. Yow do fen netali ngay def te lolu moy li gëna dangereux. Marus. Gatché dima bëgg ray. Wa tosh, joy lan la woon? Lol yeb bo gisé. Mu nané yeen rek. Parce que man dama nekkon ko xamanteni peut-être li tax ma gëna joy virini daf ma apporter lu bari ci sama aduna. Ah lool mom deug la lool won duma waxat ci joy nak li ci top retane lay doon. Mais ok nan nga def ba intégrer bir marodi ti intégration bi nak comme intégration yépp la mais ah. Amna lu ci xaw spécial casting la def comme ñëpp kon no def ba dugg dama bourlé moyen. Ma defugo nani abacho motax ñu jël lañ ma jël ak yoonam dama casting dama buxante. Ah d'accord tax buxante bi buxante man di tang. Mais tosh bi lan la lolou dañ koy ñëk délo suñu DA waaw suñu scénariste amo des fois nit ki acteur mëna réussir rôle bu graw ñëpp yaakaane ci mom la fekk na 90% ci kagoy bind la. Ah oui lolou mom amna mais série bi yeen impact la la jural ci sa dund ma sénégalais ak yi ma ñew ñom ñep ñu bëggandoo ma muy pa muy mère fo dox ci mbéd mi lay ñaanal ndaysan barki dem dama dox be tanté ak ben xalé mu tanné tos est ce que yow la man ko waaw man la mu lamb ma lamban ma né ko est ce que yow la man ko waaw mu commencé joy wallahi lu yalla di def rek dama ma ngi ci profiter di remercier sénégalais yep a ba z pa ba mère xalé mbak gis na ni ngeen may taxaw gis na ni ngeen may ñaanalé content na di lay wax ñaanal len li ci kanam moy dakk inshallah. Ban séquence mo la gëna marqué ci série bi? Séquence bi ma gëna marqué ci séquence yi nak moy sama séquence man ak sama doomu day leuf sama xarit la sama lepp la te pourtant ci série man ak mom ni lañ def mbaadu yeen ñaar ay gaay ngeen da ngay fen moyen su ko defé suñu yaay ñaan dama dama julli mo xolul bul tari mokal nako yow do bay mère bu mu ñaan papa do dégg say loxo. Woke me, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to